بسم الله الرحمن الرحيم. الذي صار في خفر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر الذي من الجميع di leen sant di dëkk ci yéen di leen balu xaq di leen ndokkeel ci daje bi nga xam ne yàlla ak yonent bi ko waral ci biir cadre l'islam mu di jataayu fàttalente soññante ñaaxante muy li war jullit jullit mu toll xolam war lay dee ci yàlla wala li ngay sabablu ay jataay wala ay taxawaay yu koy génnoo ci àdduna bi mu nekk li ko àdduna bi laaj dafa bari bëggee ittewoo lépp jamonoom dana xat xelam dana séddalikoo mbir yu bari jullit nag war ko su toogee ba mu yàgg mu walbatiku xaw a wan gannaaw loolu lépp dellu ci boroomam fàttaliku li ci kanamam tàmbalee ci dundam jeexe dund nga xam ne kenn du ko am ñaari yoon kenn ku ci nekk lan suñu borom wët sëgale mu di nangami at mu di nangami weer benn yoon nga la koy jox lépp loo fàggu lu lay jëriñ ëllëg ci diggante boobu da koy fàggoo loolu moo tax ñu julli toll ba mu yàgg war a dellu si war lépp gannaaw julli ci yàlla dellu si kon loolu ci kanamam tàmbalee ci dundam jeexe ba mu tëdd ci lalu deexam ñu wóor ko ne adduna ji jeexal na ci liggéey ci yoonu yàlla am tuyaaba it jeexal na ci li ñu tuddee ak sadaqatul jaariya bu dee fàttali ko jamono jooju dana ko soññ wala maa ngi wax ne waxtu na ci ñuy dimbali jaam bi di sóot xolam di ko fàttali di ko delloo si mu di taxoo jàkka siyaare ay bàmmeel siim ñi nga xam ne dina leen fekk te ñu ngi ñu tëj ci diggante bu xat te dara du leen fa xeetli lu dul pas-pas ak jëf diggante bi nga xam ne nit ki tiim na néew bi ne ci sukuraat dana delloo ci jaam bi ci borom ci sa nga néew noonu ñu wëlbati yaram woo xam ne dara yëgatu ca dara dootu ca yëngu mën na nekkul boppam dara te wóor ko ne loolu ko koy xaar xamul ndax tey jii la suba la wala gannaaw suba mu di jàng alquran dana jàjj na ci mu di jotaayu xam-xam di koy fàttalee li mu warul a fàtte mukk xam ne ñàkk solo doomu aadama ak soxla ak adduna bi mu nekk rek tax mu di ko fàtte waaye du li ñuy war a fàtte ñu tàmbalee ci saar yi nu tari léegi gannaaw fatiha mu di wala asr inna l'insaana lafii xusr te suñu borom juñ ci jamono bi lépp ci doomu aadama ci dundu adduna bi mooy li ma wax ne benn yoon dañ ko koy may te bu jeexee duñ ko dolli nga xam ne ci la war a sàmpoo ëllëgam lépp lu juñ ci ne doomu aadama yépp ñu di jaar ci yoonu fer di daw geetu yi seen gannaaw taxawal yi ñu setti ca illa alladina amanu wa amilu salihaati lu ñi nga xam ne gëm nañu ngëm bu dëgër xam ne ñoom li yàlla dëxale du dañ mukk lépp lu mu waxoon daañu ko jaar daañu ko bind na mu ko waxee woon kon nit di jaaree ci yoonu fekk woowu te mooy adduna bi ne ci kanamam di ko xëcc ci wet gu ne mu am ay bëgg-bëgg di daw topp ci gannaaw bëgg-bëgg yooyu te du ko jot mukk
am moroomi doomu aadama yu mu dëkkal amee lu àq yu bari yu mu foog ak yu mu foogul ci ay jëfam ak ci waxam ak ci nekkinam bu set ci ñi nga xam ne dañoo gëm gu dëgër googu yemul ci ngëm kese du doy ngëm kese du ànd la jëf baax na dana xett li nit ndax leeru ngëm mooy kàttan na nit ëllëg waaye nag li muy aade woo mel na bu doon ci àdduna añ reer ndékki sol yére lépp ci jëf da koy jële moo tax bu ñu ne illa alladina amanu mu teg ci waa amilu saalihaat te ñu jëf yu rafet yu ñëw yu bari yëmul ci loolu mën nañoo gëm julli sellal julli gi woor sellal koor gi yéene suñu mbokk julli mu ne lu baax waaye des na muy watawaasaw bil xaq ndax nit day fàtte di juum di réeroo di umple li mu fekkewul kee fekke na ko li mu xamul kee xam na ko li mu yëgul kee yëg na ko bu ñu dee daje di dénkante dëgg ku ci ñëwul ci dëgg nga may sa moroom mu am ci yow sañ-sañu wax la ko jële la ci li nga nekk te jubul yóbbu la ci la jub farata la ci ñun ñu nga tuwaasaw bil xaq di dénkante ci ëllëg li ñuy fekk te mënuñu ko moytu du fii nga xam ne faaw nu jaar ci te amuñu suñuy teg yi dañuy fekk yéene waxtaane insha allah dugg ci watawaasaw bil xaq watawaasaw bil xaq dénkante dëgg ci tooñ ci jàdd ci amee xaq jàmbur jullit ñu war koo laaj ñu ci kaw àndandoo xamal ko ne ko lii nga def dañ ko rëcc ëllëg jullit ñu takkatoo nekk benn ba képp ku ci nekk ci lu lay lor ëllëg ku nekk am sañ-sañu xamal la ko nga am nangu gëm yàlla buñ la ko waxee nga jàjj dellu gannaaw bàyyi la nga nekkoon loo xamul laajte ko ñu wax la ko nga jaar te jëriñu lépp ci watawaasaw bil xaq watawaasaw bis sabri ñëw te ñu dénkante it muñ sallallahu alayhi wa sallam ne muñ mooy genn wàllu diine yiñ la tere yépp da ngay amul muñ goo xam ne da nga tàggat sa bopp ci muñ ba mën koo bàyyi yiñ la digal yépp nga xam ne jëf ci njaay béenu yoonu lislaam ci tàmbali bi muñ a amee lépp liñ la sant bala ngay koy mën a def da ngay amul muñ buñ la tooñee nga bañ a fayu seet yàlla muñ la boo ñàkkee dara bañ a ñàkki bañ a waxtu bañ a jaar ci lu dul dëgg ndax li nga ñàkk nga gëm yàlla xam ne ñàkk léeg-léeg xéewal lay doon ci jaam bi daan ko waxtaane nga muñ ba te ba ñuy xare di jihaad ci islam muñ mooy baas bi nga xam ne mooy lépp ñu wax waa soo bi sabr القرآن يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير الذين كفروا لهم عذاب شديد والذين آمنوا لهم عذاب كبير borom yéen nit ñi yow leen gëm leen ne dëhëlu bi yàlla dëgg la yoo xam ne du naat say mukk wala taxurrannakum alxayaat dunya bu leen dund adduna bi war ndax jaru ko wala yaxurrannakum billahi alxaruur seytaane yi bu mu leen war ci adduna nit daal di kon xam ne bànnee xam mooy noonam di njëkk du koy fexeel lu bon ba ay wutu du ko fexeel lu baax mukk bànneex am doole ba ëpp seytaane doole ci nit ki ëpp lépp doole bànneex bi mbir moo xam ne soo ko yafalee yow lay njëkk a daan ndax loo ko may tey bu ëllëgee mu laaj lu ko ëpp te nit lay sant day neex ci sa bakkan nga xam ne muñ bu mag ak fàttaliku ëllëg li lay nekk mooy tax nga mën ko muñ yoon bi l'islam fàtt nag boo ci jaaree da ngay dem ba ñu yëpp dootoo aajo woo muñ
ngir mën koo def day daal di doon saw melo day daal di doon bànneex ci yow daal ci àgg ci Allah wala yughrannakum billahi al-gharur waxtaan bi ko mooy seytaane bu mu leen nax ci yàlla inna seytaana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwan seytaane yéen moom la di jur boo xam ni mu leen di fexeel mooy kër ga yées kër ga nga xam ne kuy dox ba dugg ca te yow laan këpp na te yu baax ñëpp bon na musiba dal na boo xam ne dootu dañ te ñàkk nga lépp te doo amati dara foofu la seytaane bëgg dugal nit ñi mu ne kon fa taxiduhu aduwwan na ngeen ko jàppe muy seen noon nan la di jàppee seytaane mu di noon moo di lépp luñ dugg buñ ko seetee bokk la bi ñu yàlla digal waaye muy lu neex suñu bakkan ñu xam ne seytaane këppatal nañu ba def ci ndox ak dugub nanu naan ñun ci ndox mi dina ci xeet ñu marxanu nañ ci naan ngir mu xëcc buum bi mu ko put suñu kaw taxiduhu aduwwan innama yad'u hizbahu li yakunu min ashabi sa'ir day woo kuréelam bi topp ci moom ñoom ngir bëgg ñu bokk ci ñi nga xam ne ëllëg ñooy dem ci safara wu tàng ñu tuddee sa'ir am ngeen juróom ñaari buntu safara yi jahannama laza fatana sa'ir jahim saqar hawiya benn bu ci nekk daañu ko tuddee moromam lépp it daañu ko tuddee jahannam daañu ko tuddee beneen turu musman si doon war na bu fekkee ne nit lii mooy position di jëm ca bii la toll noo xam di dem ak a dikk nga xam ne daanaka lépp bi aju ci itteem rek ak bëgg ma ko góorgóor loolu mu mën a dal di texe ndax dese na ko jamono boo xam ne mën na ca tuub jajju dellu gannaaw jaamu yàlla texe jub ndax ak dundam des na ki nga xam ne kay moom la dundam jeex mu tollu sukuraat moo mën a tuub benn mën a def lu koy texee waaye ki nga xam ne mu ngi ci adduna bi di dund moom am na ay texe te texe yi li ci gën a am solo mooy xam sa lot ak sa néew kàttan ak sa tële nga dellu suñu borom diis ka ko di ko ñaan kàttan di ko ñaan mu xiir la ci lu baax wala torox lu foo toll ak tiit nag ak di xalaat yi ci kanam loolu mooy waajal dee xare dee luy ñëw la kon wax man fu mu toll di ko séenu di ko waajal di nekk ci nekkin woo xam ne du lu ragal mu fekk ni te ndax ni nga xamee ne tëdd mooy këru nelaw ku fa yàgg bu la dërëjëtul nelaw fekk la ko soo amul soxla yu la jaaxal naka noonu itam dee ku nekk ci adduna yaa ngi ci kër dee mu di la yor kon lépp loo bëggul mu fekk la ko nga waxtani ko boo ci mën la bañ a dugg nga bañ koy yàgg bañ koy faral def nan la nit ki waajale dee kon muhasabatu nafsi day régler ba boppam mel ne commerçant boobu jaay ba ngoon muy régler maanaam ay gain li mu am ci pertam ay recetam xam sax moom tey jii gisam bi gagné na ci wala perte na ci jullit bi itam war nañ seet gannaawam fu mu toll def li mu weesu lu mu ci def ndax moom def na lu ko musal ëllëg wala déet li mu nekk ndax bëgg na dee fekk ko ci wala déet daf na koy seet fexe ba ren la gën ci daaw fexe ba weer wi mu nekk la gën ci li ñu génne fexe ba semaine bii ñu nekk la gënoon la gën ci semaine bee ñu ko fexe ba tey jii la gën ci génn ko defee rek mu xam ne mu ngi yokk loolu na bokk na ci muhasabatu nafsi wa qadaa'u duyuuni ak fay bor gannaaw moom doo duggaa dina mukk dafay loo ko ak yeneen i xàq yu demee ne moom ci muhasabatu nafsi maanaam ci lii régler boppam war na ko ci boole ndax lu mat a fàttaliku la daan ko waxtaane qadaa'u xuquuq ak jox xàq yi aju ci moom yëpp ak ci doom ak ci baay ak ci dëkkaale ak ci mbokk ak ci bokk réew ak ci xamante ak ci xarit yëpp ak yi ay xaq la ñuy seet
ñi ko féete kaw ci mag mu warmaal leen war ma joo xam ne ngir jëmm yàllaay tax mu ngi jaamu yàlla ñi ko féete ndaw mu yërëm leen yërëm boo xam ne ngir jëmm yàllaa tax bañ ci seenu fayug léegi dara ki nga defal lu baax nam la gën a fayee lu bon la sa tuyaaba gën a yokkoo ki nga defal lu baax nam la gën a fayee la sa tuyaaba gën a wàññi koo da nga defal nit lu baax mu di la gërëm di la tagg di la yëkkati ba tuyaaba ga tuutee cay def naka noonu nit dana la tooñ foo toll di ko wax di ko xas di ko saaga di ko ñaanal ñaan gu bon ba buñ seetee yow it liñ ko amee la liñ ko wax ak liñ ko def peese ko lam la def muy laa alayhi wala lahu bu ko defee dootoo ko ameel dara wala ñu dem sax ba moom su boppam mu di la toog xaar yëpp ñu bokk wattandiku la yooyu bokk na ci muhasabatu nafs bokk na ci yar xale yi yar naka jëkk jamono ju ne la doonoon faro doom ji dana ko yaroo ëllëg ak bàyyam jamono ju ñu tolloo ci raw ci la yàq yi gën a bare ci la seytaane bi gën a bare ci la pexe yàq yi way yàq ñi ci lañ gën a lëkkatoo yëgoo li ñuy def seeni pexe gën a nëbbu gën a yaatu gën a jaar nit ñi foo xam ne duñ ko foog te ak yàq rek la mooy woote jëmee ci yoonu safara te ñi koy def ñi ci gën a bari gëmuñu ne safara am na gëmuñu ne àjjana am na ngir ñoom ku dee rek ngelaw la kon adduna rek a takku kon lu waay mën a am ci adduna rek amu ko boo ko amul perte la kon bokk na ci ñu ñuy yare ndax yar bi ci àddina jamono ji nekk rek fab yar di dóor la déedéet yar ci jamono ji ñu toll mooy fossé bi nekk diggante xale yi ak mag ñi ba mag ñi xale yi ragal leen mag ñi itam xale yi di leen lakkal ba dañuy yàkkamti ñu dem ca mbedd ma foy wala ñu jàng ba duñ leen gisat loolu di yàqu-yàqu boo xam ne ndax dañu war a jaxasoo ñoom duggante ñoom di leen yee di leen xamal adduna di leen xamal yàqu-yàqu yi war nañoo jéem a xam lépp luy yàq war nañu jéem a xam meloo jamono bi lépp ak suñu jaar war nañoo jéem a xam li ci xew lépp di ci yee xale yi war nañoo xam yàq-yàq yi ñu leen di waxtaan nañ ko fi ay yoon di ko ñuy dugal ci ñoom di leen complexé ak di leen wan luy nu dara te du dara te dafa leen di jaarale ci yoon woo xam ne ëllëg dañ ciy bëgg génn dootuñu ci mën a génn mu di alkande ak toroxte rek loolu lépp mu ngi aju ci waajur yi responsabilité li tubaab di wax responsabilité bu rëy moom la waajur yi am moom la kilifa yi am ndax kilifa yi fu ñu toll war nañuy wax waajur yi waruñoo noppi dañu war a dëkkal ci seen nopp ci nopp xale yi di leen yee di leen tere di leen digal nga xam ne suñ toll ñu ngi yëpp jege di leen seeni waajur yi jege ak li ñu leen di wax mu bari ba duñ ko fàtte jamono buñ ne yàqu na dara waralu ko lu dul kenn yaratul kenn waxatul kenn déggatul kenn wax dara luy jëriñ nit ñi ñu mel ne bàyyima yi di wëtti fu leen neex di jox ci waxtu fu leen neexee di dem fu leen neex di déglu lu leen neex di jaxasoo nit ñoo xam ne ay yàqkat lañu ñii ay mag ñii di ay xale di roy lu bon ci ñoom di roy ak ñàkk fayda di roy loo xam ne lii jëmul fenn ba jamono ji mel nii mu mel nit ñee ko ñu melal fekk na la nit ñi waroon a def mooy di kër bu nekk fexe ba créé fa jaww joo xam ne da sàkk fa milieu boo xam ne milieu ragal yàlla milieu jullit la ndax l'école bi jiitu di xale bi di war a njëkk di fréquenté mooy yaay bi yaay mooy l'école bu njëkk ndax balay agsi ci baay yaay moo war a yar moo war a yewu moo war a xamal xale bi yu bari yoo xam ne fi mu toll mooy njëmbat yoo xam ne njëmbat bi mooy màgg te du guddiku ba ba xale biy mag ndax dañu wax ne xol li fa njëkk moo fay sanc dañu ne xamle ci waxtu ndaw mu ngi mel ne gas mbind ci kaw doj du doj mukk doj bi mën na toj waaye mbind bi du raas xamle ci waxtu mag nag mu ngi mel ne bind ci kaw ndox booy teggi sa loxo muy raas kon yaay ji war nañ koo fekk nañ moom yar nañ ko xamal nañ ko lu baax a nekk ci xelam wattandiko na lu bon bañ na ko xam na lu ñaaw dana ko wattandiko mu di ko jëmbat ci xolu doomam ba mu xale bi di soog a jóge ci yaayam ak ci wàllu baayam mu di ko yar di ko yee di ko xamal lu jamono mel di ko xamal di koy alak ak li koy xatal ëllëg ak li koy yóbbu fu bon loolu lépp bu fekkente ne waajur yi xam nañ ko teewlu ko di ci def li ñu mën xale yi daañu war maa yéen mag daañu yaru
dinañ gën a néew doole yi daañu ko yërëm ndax bu njëkk xale bu ma saa nekk ci mbir noonu bu séenee mag bu mu doon rek day daw wala mu nëbbu nga xam ne bu accès duma ko ndax booba doom ji doomu ñëpp la ñu dem ba toll jamono joo xam ne boo dóoree doomu jàmbur yaayam wala bàyyam du xalaat bu ñu yóbbu la police ku nekk sa jàmbur bopp yàqu-yàqu dal di tàmbali ñëy war nañoo xamal mag ak xale ñëpp ñuy xalaat seen ëllëg lépp luy ñëw la taw kullu ma huwa aatin qarib lépp luy ñëw lu jege la lépp lu nekk suñu kanam lii sori kay mooy li ñu wax ndax ñu ko delloo ci mukk waaye li nga xam ne moom day ñëw te ñëwagul moom loolu moom lu jege la doo wóoru nu mu agsi te xale bi ci yaru mooy bëy wi ñu boyal ñu tàbbi ci àll bi ci lii nekk ci ak bukki yi ak gaynde yi ko defee bànneex na koy wommat ñoo seen bànneex di leen wommat kenn ku ci nekk rek li neex ci yéen te loolu mooy lan teg gi yoonu lislaam kon ko gannaaw sallallahu alayhi wa sallam nee na xuffatil jannatu bil makaarih wa xuffati naaru bi shahawaati ajjana su borom ba mu ko bindee ba daf koo wërale ay naqar da ngay ñaggi naqar yooyu le muñ tiit ak fitna ak loo amul muñ ko wattandi ko xàq ñeneen ñi muñ jaamu yàlla métti itam wattandiku li sab di neex sa bànneex te di la lor nga wattandiku loolu dana sëmbax sa àjjana say naqar jeex sa coonoon jeex sa tiis jeex waxa fatinaaru bi shahawaati safara moom bànneex yi ko wër lu la neex def lu la neex wax fu la neex dem doo seet fi ngay dem doo seet ñi ngay àndal doo seet li ngay déglu lu gën a neex ci yow ngay déglu la gën a neex sa bakkan gërëb yooyu ngay fréquenté bés mel noo xam ne ak lu ci yàqu doo def lu di wéy dana sumbax ci safara qadar laa ko daa sama mooy wa xaffati naaru bi shahawaati xaffati jannatu bil makaari wa xaffati naaru bi shahawaati alquran fa amma man taxa wa athara al xayaat dunya fa inna al jahima hiya al mawa ci daw luy indi daw mën na li ci gën a bari ci am alal lay dikke nit ki waaye ci ñàkk ci gën a dew mooy ci gis boppam ba jàpp ni moo gën nit ñi fab rek addunaam teg ci kaw àllaaxiraam bu intérêt bu jëm ci adduna nekkee fii intérêt bu jëm ci àllaaxira nekk fii doo fi gis bu jëm ci àllaaxira bu jëm adduna rek daanaka am na ci doole ci nit ki ba nga xam ne xaw mu teel a jóg di ko xeex te am fit am xel amut muñ lu ko mooy rek du not mukk bànneexam bànneex lëkkoog seytaane bànneex mooy gànnaay bi seytaane di notee doomu aadama bi nga xam ne lépp loo xam ne yàlla kese la dara ci adduna raxute dara ci seytaane raxute boo ko tàmbali woon fii ñaari nit kenn moo lay romb taxaw ko toogal fii di jàng alquran benn nit lay romb taxaw wala kenn du la romb taxaw ñëpp dañuy dem nga toog fii di wayu diine ñaar ba ñett taxaw déglu ndax la nga nekk ci bànneex ci ni ñuy dégg baat bi mu neex dañ tax am ñu taxaw nga teg ci musique mbooloo mi di jeex taxaw parce que seen i soxla bu jaral leen li leen itteeloon bañ jóg ñu wacc ko fële teg déglu musique bi wala nga teg fii pook moo xam ne itteel na leen jaral leen wax ci julli jot duñ ko faale bu ñuy génn di dem xalaat ñu julli jege na wala dana leen fa jote wala dara seen yoon ñëwute lii neex na leen ba jaral na leen sax wacc seen yeneen ni intérêt yi addina muy bañ a añ taxaw ci naaj bi mu jaral la ko te loolu genn wàlla saata wala fukkeelam lu jëm ci yàlla jaralu la ko te loolu lépp du lu dul fexe seytaane fexe bànneex ñu daal dugg ci fa amaman taqaatin wa xaasara al xayaatu dunia fab sa adduna teg ci kaw sa àllaaxira yoo suul loolu mooy intérêt bi nga xam ne sa ëllëg la jaralu la jóge fii dox lu mat téeméeri mètre te intérêt bi teew dëppoog sa bànneex jaral la jóg fii dox juróomi kilomètre wala lu ko te wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'uula doomu aadama bi yëpp lañ koy laaj ëllëg juróom-ñaari ndénkaan lañ ko dénk yoo xam ne mooy cër yi
léegi rek lañ ko doon waxtaane cër yi cër bi ci nekk juróom-ñaari bunti safara yi am na ci bu mu jàkkaarloo cër bu mu ci moyee ba loola sabab ak texee dem buntu boobu lay dugg juróom-ñaari bunti safara yi ma limoon léegi ndénkaani doomu aadama yi muy dëpp nga di ci xool lu xaraam ba lu xaraam loolu nga xool dugg ci sa kanam dugg ci sa xol ba bëgg nga màgg ndax li nga ko faral a xool di ko faral a xalaat ba loolu mënatoo ko mun amatoo ci sago nga def sa bopp ci loolu te muy lu bon lu muy lu ñu tere bët boobu nga xam ne moo sababan loolu nga xam ne loo ci xool day daal di marqué ci sa xol taas bu nuroo bu xeetoo loolu nga ko doon xool ba yóbbu la fu bon fa safar woowu nga xam ne mooy safaraw bët ca lay digal doomu aadama yi naka noonu ba cër yi jeex ñu ne nag bokk na ci kon rafet tukk lislaam nit ki lépp lu yoonam ñëwul bu mu ca dugg lépp loo xam ne seet na xamul la cay mujj ndax njëriñam la wala loo xam la bu mu ca dugg waaye kon mu aar xol boobu ndax xol bépp cër bu mu doon dafa am bunt bu jóge ca cër ba directement sa ca xol ba nga xam ne cër boobu lu mu ca def ma ngay jeexital ca xol ba wacc ca taas boo xam ne taas bu ñëw nekk ci wetam ba xol ba ñuy kukk loolu lañ tuddee reynu kàllaa ba raana ala qulubihim ma kaanu yaksibun mooy xatmu la ala qulubihim wa ala samihim wa ala absaarihim taas yooyu bu dajee xol ba lépp ñuul benn jaamu yàlla dootul neex ci moom yëpp day naqari ci moom mu cër yi tàyyeel ko cëram yi mu am yëpp tàyyeel jaamu yàlla ba nga xam ne jóg julli ñaari rakka dana tiis ci moom tiis boo xam ne dox juróomi kilomètre ku gën a yomb jëmm jooyu nga xam ne aaroon na xolam ci wattandiku yooyu mooy man atallaha bi qalbin salim illa man atallaha yow ma daan foofu mal wala banuma illa man atallaha bi qalbin salim bis ba nga xamee ne dara jëriñu dara alal jëriñu nit ki dara doom jëriñu ko dara jëriñu ko dara lu dul xol bu mucc ci tâche yooyu rek mu dajee boromam indi xol boobu rek moo ko mooy li koy jëriñ illa man atallaha bi qalbin salim musiba yi kon yi mën a dal nit yëpp ba musiba yi jeex musiba mi ci dal ci diine nit ki mooy musiba mi gën a rëy li nga xam ne dafa amoon benn waay boo xam ne dafa daan jaamu yàlla ba am mu rey nit sàcc mooy nangoo alal jaamu dara dalu ko ngir diyaam bi gën a yokk muy gën a gudd fan mu ne yonent ba nekkoon ci jamono jooju mu dem ne ko xanaa lu bon du wàññi dara ci adduna mu ne ko lu tax nga wax ko mu ne ko lu bon lu nekk def naa ko dama li feebar yi ma daan feebar sax dalatuma te dama gudd fan te maa ngi am li ma bëgg lépp sama wërsëg dafa yokku mu ne ko yow kay lu bon li musibaal na la mbugal nañ la mbugal bu rëy ndax fi mu nekk topp nga yooyu ba amatoo diine sa xol ñuul na kukk loolu kay mbugal mënu koo weesu mbugal mi la dal ci adduna nga xam ne dana dañ léegi wala boo dee mu dañ mbugal mu nga xam ne du tàggoo yow ba mukk muy mbugal moo xam ne dafa dal ci sa kaw diine mooy mbugal ma yéeg yow kay li la dal yàlla na ci yàlla musal moo tax ñu ne bokk na ci musiba yi gën a rëy yi gën a tax ci doomu aadama musiba mi nga xam ne moo dal ci yàq diineem ku la ibnu Maryam solo na jëli ci Abdullah ibnu Umar radiyallahu anhuma nee na ba tama toogoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn waay bokk ci lan saa ñëw daal di nuyu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yonente bi ana ku gën ci nit ñi mu ne ko xanaa ki gën a rafet jikko ci nit ñi mu ne ko waaw ku gën a am xel ci jullit ñi mu ne xanaa ki ci gën a mën a fàttaliku dee ak ki gën a mën a fàggul kii gën a fàggu dee di ko fàttaliku di ko def ci xelam léeg-léeg mooy ci topp bànneexam di def lu ko neex tey mébét ci kaw yàlla mébét ci kaw yàlla mooy rafet njort rek mais yàlla bari na sutur yàlla bari na yërmande def ñu yërëm rek waaye mënuñoo def li ñu sant yëpp mënuñu ko kooko day mooy ki gën a doyee ki gën a ñàkk solo ndax su borom dafa bind dee la njëkk a bind ci dund ba noppi bind dund ngir ci seet rek yéen doo ko mooy yëpp mu axsana amalan ku ci gën a rafet ko yonent bi
sallallahu alayhi wa sallam yashibu ibnu aadama yashibu maahu xaslataani al-hifz wa tuulul amal doomu aadama dana màggat ba bejjaaw waaye am na ñaari jikko yoo xam ne moom lay bejjaawaale moom lay màggataale moo di xër ak mébét mu gudd xër ak mébét mooy fiir gi seytaane yi fiir doomu aadama bi ba dundam jeex li mu waroon a jaamu yàlla du ko jaamu yàlla du ko rax am gàcce ëllëg mu ne doomu aadama xër ni xër goo xam ne bu amoon ñaari xur yu fees ak wurus faw mu sabablu wurus beneen xuru ko ñetteel maanaam bis boo amee juróomi junni yaa ngi mébét fukki junni boo amee fukki junni yaa ngi mébét ñaar fukk boo amee ñaar fukk yaa ngi mébét téeméeri junni bis boo amee téeméeri junni yaa ngi naan ay bu ma amoon million bis boo amee million yaa ngi bu ma amoon ñaari million boo ko amee ne juróom boo amee juróom ne fukk ba ba nga naan milliard laa bëgg leen rek kon moo tax mébét ak xër doomu aadama daf koy màggataale deewaale ko mu ni nag ñaari xuri wurus bu ko amoon it faaw mu xalaat bu ko ñetteel mu ni ndax biiru doomu aadama suuf doo nga koy jom day dee rek ñu ful ko suuf doo ngay fees biiram waaye du lenn ci adduna waxtaane woon nañu ñi nga xam ne xol bu wow moo leen di dundal di leen waxee woon ziar bàmmeel yi jotaay yu xam-xam yi sang ku deew la tiim ku nekk ci sukuraat soon nañ ko waaye ca lam dee lay tekkee maanaam lam dee lay tekkee yamutul maru ala ma aasha alayhi nit ki day dee ci ni mu dundee ñu ne gis nañ waa joo xam ne dafa daan kaas rek tàmm ko fu mu toll day kaas rek mooy nu bëtam bi mu tawatee ba mu metti ba nga xam ne léegi sukuraat saa ngi tàmbali mu naan kaas ma kaasal kaas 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 waaye di nga xam ne li yóbbu bopp bi moo di waxaale ak jënd boo liu ko jaamu yàlla boo liu ko xalaat dara ba mu nag koo xam ne bi mu tolloo ci sukuraat ñu ngi naan 125 175 300 000 rek naka noonu ak ki nga xam ne juróom-benni nag juróom-ñaari nag benn nag wi dee na diw amel na ma ñaari nag bu ko indee bu ko delloosee ma am fukki nag ak juróom-benn te mu ngi toll ci di bëgg a dee kon mooy li yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ne yamutul mar'u ala ma aasha alayhi nit ki day dee ci lim dunde kon lim bëgg a dee na ca dunde wa yuhsharu ala ma mata alayhi yawmal xiyaama itam buñ koy fang ca melowam deewe ca nem deewe lay dekkee ca lañ koy fange mu jëm ci béréb ba subhaana muqallib al qulub doo ngi seede seetlu ak màggu buur bi nga xam ne mooy wëlbati xol yi nam ko soobe mooy làggal xol yi yenn ci laago yi nga xam ne mooy la borom tàmm ba mu yóbbu dundam mu di lu baax mu di leneen ndax bu ñu seetee ne dee ci boppam ak bëgg a dee mbir yi suñu borom làq jaam ñi yu leen ump waaye yu gën a doy waar ci ay secret yu yàlla ndëbb yoo xam ne ki ko xam mënatu la dellu si ba réparé ci dara mooy ki ca toll ndax bu ñu seetee ne melaw malakul mawti mi rocci roo gi melawam rek bu suñu borom sàkk lu woon benn mbugal bu muy mbugal jaam lu dul melaw malaayika boobu mi di rocci roo gi rek mu doy sëkk ni ko yonent yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam waxe ci tartar ci tiit ak i métit ak ya muy àndal yoo xam ne nanu ko suñu borom nëbb yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit bu deewee ñett tay ànd ak moom ba ca bàmmeel ba ay ñoñam nitam ñu koy yóbbu alalam ak i jëfam bu ñu àggee fa nag ñaar ñi daañu wàññi ko ñoom dellu si muy ay nitam ak alalam jëfam ay jëfam nag def fa tàbbeeg moom ca bàmmeel ba ñu ne waaw nit ki bu duggee bàmmeel xam nañ ne ay jëfam ñoo koy alawti ko di ko yàkkamti waaye li gën a tiis mooy tënc gi ko bàmmeel di tënc nekk gi ma koy nekk benn jaam bu ci mucc yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kenn du ci mucc kon nga xam ne du ku baaxit loo baaxit doo ca mucc kon lu jar a xalaat la jële nañ ci Sahih Nasa'i mu jëlee ci Abdullah ibn Umar ba tey radiyallahu anhuma na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam
nee na jëmm ji nga xam ne bi mu faatoo arax ci boppam jaay na juróom-ñaar ci junni malaayika wàcc nañ ci suuf ngir ak baaxam bi mu faatoo ñi jàpp ci jaat gi ñii jiitu ñii topp ci moom muy Saad ibn Muaz bàmmeel tënc nañ ko tënc goo xam ne waa penku ak waa sowu dégg nañ ko lu dul nit ak ginne te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maa min saadin misli Saad ibn Muaz amul benn Saad bu mel ne Saad ibn Muaz te Saad ibn Abi Waqqas mi bokk ci al-Bashar al-Mubashshar bil jannati ngi fi nga xam ne Saad ibn Muaz yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu amoon kenn kuy mucc ci tënc bàmmeel kon Saad ibn Muaz mucc seen benn sarbet ci ay sarbetam moo gën addunaan bi ci biiram waaw sayyidatuna Zeynab doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la woon moom it sallallahu alayhi wa sallam bi ñu dencee Zeynab moomu radiyallahu anha yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sañ ci bi ko bàmmeel seen ko soowu dégg na xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu koy denc ci dafa sëgg kanamam soppi ko mel ni ku am lu la naqare dañu yàgg mu siggi ree bi daataan génn bàmmeel yi ñu laaj ko lu waral lool mu ne sama doom ji li nga xam ne mooy nekk diggante wajur ak doomam ci yërmande moo nekk sama diggante ak moom teñ ci bàmmeel bu metti boobu nga xam ne penkook sow yëpp nañ ko moom laa ñaan suñu borom ba mu dindil ko ko moo waraloon sama ñaari melo yooyu melo bu njëkk wi sama kanam ñëkkee teñ ci booba ko waraloon bi ma ñaanee bañ dindil ko ko booba laa dégg ñu ne ko nag waaw xanaa sallallahu alayhi wa sallam xanaa kon daal mucc ci tënc bàmmeel amul kenn ku cay mucc ba xaatim sa doom sax du ca mucc mu ne du xaatim si Ibrahima amul kenn ku ciy mucc benn doomu aadama la ñu mas a nekk li ne mucc na ci muy sayyidatuna Fatima bintu Asad yaay Sidina Ali xam ngeen ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yaayam dafa gaawoon a génn àdduna Fatima moomu bintu Asad amee ko daj ci moom lu nekk teg ko sax ci kaw ay doomam bi ñu waxee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko faat na dafa daal di ne bëri saxaaba yi topp ci lu mu xamoon ci lu baax ko dugg na ci bàmmeel bi ba yàgg ca ci barkeem ak ci ñaanam la fegule soxna soosule tancaayu bàmmeel kon ku dul moom rek néew ñu mucc la suñu borom am na yoo xam ne daf ko bind ci kanam bind ci boppam ba noppi ne nangam moom danaa ko def te dara mënu koo fonk may gu mu mën a may jaam bi ay tolluwaay lay doon waaye dana am jaarwaay yoo xam ne faw mu jaar bu ñu fa jógee nag la yeneen di xaw buñ dee waxtaane ci mbirum àllaaxira yi ci bari dina leer bu nu ko jamono bi mayee dégg ngeen ñu ne yomal qiyaam dañ tolluwaay yoo xam ne benn bindeef loo tedd ci suñu borom da nga am jamono yoo xam ne doo xalaat kenn ku dul sa bopp li sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha di laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko xanaa yéen ñi nga xam ne suñu borom beral ni leen loxo xanaa da ngeen fàttali ko seen ñoñ ne ko waaw waaye ñetti béréb bu ci yoo xam ne kenn du fàttali kenn mu ne ko lan mu ne ko bu téere yi wàcc di wadd nit ki war a for téeréem te xamagul lu ci nekk xam ne ñii seen téere day dal ci seen wetu ndeyjoor ñu fab kook seen loxo ndeyjoor ñii seen téere dal ci seen gannaaw nga xam ne suñu borom day foq mbagg mi saxal loxo bi ci gannaaw nit ki for téere bi ak loxo càmmooñam boobu ñu fàq ci mbagg mi saxal ko ci gannaaw fab ko kooku mooy borom téere bi nga xam ne dafay ñuul kukk musiba naaru laay rekk ca nekk ay moy ak i yàqu bàkkaar yu rëy borom téere bi nga xam ne moo wadd ci ndeyjoor borom fabe ko loxo ndeyjooram te sonnul yëkkati ko mu leer naññ ba mel ne jant bi ànd ak mbëg mooy kii texe waaye xam ngeen ne kooku itam bu fi jógee dana am jaar yi mu jaar yoo xam ne du niroog loolu donte aji texe la itam mu ne ko béréb boobu kenn du fa fàttaliku kenn ñaareelu béréb yi mooy bu ñu taxawee ca balance ñuy peese jëf yi xamagoo ndax sa balance day wàcc wala day yéeg kenn du fa fàttaliku kenn fi nga xamee ni itam génn nañ ci lëndëm gi ba taxaw ci kanam siraat wala soobu ngir jéggi ko te xamagoo da ngay mucc wala doo mucc kenn du fa fàttaliku kenn
vraiment ko fi suuf fasia ma smaat man sadari illa man sha Allah ëfu bufta bi ulama yi dañ cee werante ñii ne ñu ñaari yoon la ñii ne ñett la ñii ne ñett la nee ñu ëf bu njëkk bi mooy nafxatul fasia mooy ëfu tiit waxuma nit ñi rek waaye lépp lu yàlla bindoon dana tiit muy malaaka muy nit muy jinne muy lu mu doon rek daf boobu ida shamsu kuwirat wa ida nujumun kadarat wa ida jibalu suyirat boobaa jant bi dañ koy lëmës mu lëndëm këruus bala ñu koy wàccee bi yëpp fàq di jëlaañoo fay ba lëndëm suuf si tàng jër bay tàkk dex yeeg géej gi di tàkk njaaxal yi ak picc yi ak seytaane yi ak jinne yeeg rab yi ñëpp wut si béréb boobu ku ci nekk da ngay sëgg yoo jàq ak jaaxle njaaxal yi wéet nañu ragal nañu bay daw si di wéttali ko si nit ñi si soowu mat ba suuf si nag tàcc xar di génn tàngaayu kenn mësula dégg ñu dend suuf si ni ñuy dende der mu am fukki yaatuwaayam bi mu amoon asamaan si xottiku ruy mel ni wurus woo wala xaaj boobu ñu togg ba mu def ndox ida samaau shaqat wa azat bi rabbiha wa huqqat wa ida al ardu muddat wa alqat ma fiha wa taxallat booba wa tara nnaasa sukaara wa ma hum bi sukaara yawma tarawnaha tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara nnaasa sukaara wa ma hum bi sukaara walakinna adhaba llahi shadidun boobu àgg buñ ci dénd bi ñuy attee jaam ñi boobu ci adduna la ñëpp duñ ko fekke ñi mujj da nga xam ne ñëpp nit ñu bon ñu war a texee di lañu ñoo koy fekke bu keroogee la mbugalum suñu borom mi di tar ba jigéen ju ëmboon dal di wasin ci saasi jigéen ji sànni doom ji dootu ko talati nit ñi mel nañu màndi sàngara te dara naan dara jot la lu dul tiisaayu mbugalum suñu borom alquran la yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bi sukara walakinna 'adhaballahi shadid jamono boobu la doomu aadama yi tasaaroo ku nekk daw jëm fu nekk foo daw mu gën a metti gën a tàng gën a lëndëm gën a soxal ñu wàññi ko dajaloo di wëndeelu gëlëm xamatuñu fu ñu jëm seen xel yi réer ba ba ñuy naan ñaay yi ñoom ñëpp sedd dëgg ñëpp dee ci ñi nga xam ne dañ ne ëffub ñaareel ëff bi ñaari yoon rek la nafxatul fasa yi mooy boobu di woowul beneen ëff bu leen di deexal beneen ëff ñëw di leen dekkeel kon boobu dee nañu ci nafxatul fasa yi ci tiit moomu ak njàqare loolu ak jaaxle boobu métit woowu kër woowu ñëpp kenn dundatul dara dundatul suñu borom nag kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika dil jalali wal ikram wa man faqa sur fasa man su'an illa man sha Allah wala maa wi nag wute ci ñooñu mu setti ne bu ñu ëffee bufta bi ba lépp dee ñooñu nga xam ne ñoom la yàlla ñu dul ñi ko neex ñi ko soob nag ba ñu ne ñooñu ñoo ci dul bokk ñoo dul dee ci diggante boobu ñan la wala maa yi wax ci wax yu bari wax ji ci gën a dëgër mooy ci gën a nangu man moo di ne juróom-ñaar ñi moo di xarase kursi yi lawh mahfuz ak xalima ga àjjana ak safara ak roox yi ngeen ne roox moom du dee yeneen wax yu bari ngi ci diggante bi ak li ci mën a am waxtu woo xam ne loolu lépp xew na ba dara dundatul ñeen fukki at mbindeef yi daañu ko nelaw daañu ko dee dunduñu dara nekkatul ci adduna bi dara ba ñeen fukki at yi mat summa nufixa fihi uxra fa idaa hum qiyaamun yanzuruna suñu borom dal di dekkal malaayika bi nga xam ne mooy ëf bufta bi mu ëfaat beneen yoon ñëpp palet nga gis benn bàmmeel lu bari jibi ci bari xam ne bu ñu ëffee bufta boobu ba tey tiit moomu mooy yee nit ñi jóg sallallahu alayhi wa sallam nee na
bu ñu ëffee bufte bi ëffu ñaareel bi man la sama bàmmeel di njëkk ne tàcc ma génn waaye bu ma xoolee aras danaa seen Muusa alayhi salaatu wassalaam mu taxaw jàppandu ci peeri aras xaw ma daf ma njëkk a dekki xaw ma xam gëmu xamoon ci tuuru Sinaa lañ ko fayee mu di njaar beenu dekki xam ne jaam bu nekk ñaari xaaj lañ aji texe ji wax di jóg di tàngaate jublu wet ji jublu wet ji booba la montagne yi di ruy di baawaan di dem ndox mi di tàkk suuf si mel na bato boobu kon duus yi di ko dóor di ko wëndeel di ko yëngal booba nag la li ma waxoon sànq ci ëpp gu njëkk gi di xew mu di mbir mu tiis diggante boo xam ne moom dara melul ma ne si ko misaal dara ci njàqare tiit ak jaax bala ñuy seen xool asamaan mu ruy di sotti ko ci seen kaw kon nag li ñuy wax ak saahira fa idaahum bi saahira saahira beneen pàkk la boo xam ne bokkul ak suuf si yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi wa samaawaat wa barazu lillahi al-waahidi al-qahhaar fekk na foofu amatul xamatuñ fu mu nekk asamaan xamatuñ fu mu nekk wa ma qadarullah haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawma al-qiyaamati was samaawaat matwiyaatun bi yaminihi subhaanahu wa ta'aala fa idaahum bi saahirati saahira mooy suuf soosu nga xam ne suñu borom daf koy indi keroog doomu aadama yi nit ku ci nekk wala jinne ji ci nekk ñaari malaayika yàlla laan cef ci sa ñaari mbagg yi teg ca suuf soosu nga xam ne mooy weex tàll mel ni xaalis bu ñu nàmm ba mu leer nga xam ne dafa naan tàlli ñaayi dara du fa nekk du am xeer du am pakk du am garab dara du sax day tàlli ñaayi foofu la ñuy dajale jaam ñi seen bàyyi gi ñu bàyyi muy suuf su yaat si mu fenn waaye doomu aadama yi daañu ko fees ba tappaloo ni boitu almat bu fees nit ñuy penceloo xam ne foofa la ñuy xuusi ci seen ñaq te kenn ku nekk sa kem jëf ñu xëcc jant bi ba nga xam ne boo tàllalee sa loxo teg ko ci fii wowul diggante boobu lay am suñu borom day fang jaam ñi ñu mel ne leen suñu borom bindee woon ñan ba ñu nañu juddoo woon dara du leen wër duñu sol daal duñu sol mbaxan duñu sol mbubb duñu sol tubay duñu sol dara ñun lañu juddoo woon rek lañuy ñam kenn ku ci nekk da ngay sëgg ci wur doo xool lu dul sa lewu tànk seen tànk yi dox rek la ñuy dégg la tasma'u illa hamsan mu di jaaxle boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ko bis boobu yonente yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam la ñuy njëkk a wadd moom mu ñu njëkk a solal yére yu day kéemaan teg ma ca man rasulullahi sallallahu alayhi wasallam buñ ma ca tegale ba noppi jox ma nag daraja joo xam ne dig ma ci place boo xam ne xel mosu koo xalaat dara mosu koo xalaat ndax moom doo nga yaram mu yom xiyaamati mooy yaram as-sifaatul kubra moo koy def ñeneen ci def daal yaram yeneen dam yi mu ni nag bu ñu waddee Ibrahima ba wadd ko ba noppi wadd yonent yi wadd malaayika yi parce que wadd nag jaam ñi ku ci gën a jege borom bi rek ñu wadd noddkat yi ndax noddkat yi kenn ku ci nekk boo noddee ba fa sa baat yem mboolem la fa nekkoon muy ñax muy garab muy ndunat lu ci nekk danañ ko seet danañ leen seedeel ci kanamu yàlla nodd bi ñu doon nodd ko defee ñooñu malaayika yi ñooñu ñu wadd ba noppi malaayika ñeneen ñi ci defee nga taxaw di seetaan de malaayika yi nag daal leen di gàttandu ci ay warwaay yu gën a yéemu gën a rafet gën a doy waar di womat warwaay yi di leen tagg ñoom malaayika yooyu meloo mala yi gën a rafet xet gi gën a neex yooyu sa bopp nga am saar boo xam ne dara mu koo xalaat yonent bi sallallahu alayhi wasallam biñ ko laajee taxawaay bu yàgg boobu nga xam ne juróom fukki junni at la mu ne giñ naa ne aji gëm dëgg julli ñaari rakkaa ko gën a nekk ci moom bu ko defee nag jaam ñi soog a daje nag ci buntu siraat war a jéggi njàqare dellu seeti
lëndëm gu lëndëm ba tar ba soo tàllalee sa loxo doo ko gis lëndëm goo xam ne daanaka soo lambee rek ko xamalatul arsi nga xamee ne sallallahu alayhi wa sallam ramm na dañ ne wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffan kenn du ne suñu borom dikk na suñu borom amul fu muy dikk ak fu muy dem nekkul ci béréb amul jamono bu mu nekk kon ndax béréb bu mu doon suñu borom a ko bind te ba mu ko bindagul kon fu mu ne woon na mu nekkee woon ni suñu borom ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne suñu borom moo bind arab te ba mu bindagul arab na mu nekkee woon bi mu bindee arab ba tey noona la nekkee kon dañuy am ne nan mënu war a déggee istawa ala arshi ndax istiwa mooy nii ma toogee ci sees bi mel na buñ ko dee seet ci xarfiyan dañ mel ne kon suñu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu dafa toog ci arsh waaye déedéet waxiin la boo xam ne lu ñu war a dégg la ndax sallallahu alayhi wasallam moo bind arsh te ba mu bindagul arsh buñ ko bindee ba noppi soppikuwul aw melinam te kon toogul ci arsh ndax amul béréb ëmb ko ndax béréb bu mu doon rek moo ko bind te ba mu ko bindagul kon fu mu newoon naka noonu jamono tey ak ëllëg ak démb noo ko am ak daaw ak ren waaye moom amu ko suñu borom nag kon buñ ñëwee wajaa rabbuka wal malaku saffan dañu ne mbirum suñu borom jalla jalaaluhu mooy ñëw malaayika yi njëkk a wàcc doomu aadama yi dañuy tiit ndax seen rëyaay ak seen tedd nga ak seen melo ak seenu leeraay ak xumbaayu sabbaay yi ñuy sabbaa ba nga xam ne nopp mënu koo dégg nit ñi seen xol yi di bëgg a xar ci baat yooyu ñuy dégg xam ngeen ne baat malaayika mu xaati bopp baatam joti ànd ak tiitaangeem xajul ci nit bu ñu axtee am ci doomu aadama yi ñu ne suñu borom a ngoog ana kan ci yéen mooy suñu borom tudd googu ñu leen tudd suñu borom tax leen a tiit ba ñu xaaju boo xam ne doomu aadama yi dañuy naaw ni xob yoo ëf ndax tiit subhaana rabbina laysa fiina seede nañu ak sellam amul nekkul ci noonu ñoom xamalatul arsh nag ñi nga xam ne ñoo yema araf dal di teew si borom bi atte jaam ñi foofu nag la xew-xew yu bari di xewee ñu ko daan misaale ba ñuy jéggi siraat nañ gàttal nag ndax jamono jaa ngi dem te lépp du ci xaj waaye tàngaay bis boobu suñu borom xam ngeen ne yemalewul dara nit nga xam ne fu mu toll mu ngi def xelam ci ëllëg def xelam ci li ci kanamam te dana ca jaar te gëm ko ba mu wóor ko ak ki nga xam ne dafay dund ni bàyyi ma yi dundee du xalaat dara fexe lu mu lekk lu mu naan fu mu dëkk lu mu sol lu mu def ci poosam rek na ci boppam xam ngeen ne ñaar ñoo ñu soree nañu noonu ñu soree ni ñu wutee dañuy wutee bu ëllëgee kon doomu aadama yi daañu wute keroog wute goo xam ne bii moo raw ndax ni suñu borom waxee ne wala laaxiratu akbaru darajaati wa akbaru tafdilan ni mu gënalee nit ñi ci adduna ci dund ci wërsëg ci fan ci kàttan ci melo ni mu leen rawalantelee yomal xiyam lay rawe xam ngeen ne da ngeen gis ci fan nit ku dund téeméeri at baraan suñu borom dafa maa fàtte gis koo xam ne dafa juddu rek daal di dee wërsëg nga gis koo xam ne du noppalu te du am dara nga gis koo xam ne suñu borom daf koy jox loo xam ne mën na dundal téeméeri moromam junni at wala téeméeri at wala fukki at nga gis koo xam ne day tawat ba fu mu toll di xalaat ndax bëgg a dee nga xam ne day jër ba nga xam ne du yëg dara lu koy metti ki nga xam ne day njool ba nga xam ne su sañoon wàññiku ci gàtt nga xam ne suñu borom dafa yemalewul dara ci adduna nee na àllaaxira raw wala laaxira akbaru darajaati wa akbaru tafdilan alquran la keroog ci saahira tiis woowu ak tàngaayu jant beeg ñaq beeg jaaxle bi nga gis xale yu tuuti yoo xam ne dañoo yor ndox yu neex yu sedd di may nit ñi ñuy naan nga gis benn waaye bu leen woo bu ci woo kenn ne dooma may ma naan mu ne ko am nga doom ci ñu na maanaam am nga doom ju ndaw ju faatu mu ne déedéet mu ne kon sa ñu nu laa may duñ la may ñii nuy may ndox mooy ñi amoon doom mu faatu ci bi ñuy xalal te ñu xam ñu gëm ne yàllaa ko def ñu muñ ñooñu la mu sañ a may ndox ñu naan jaam bu nekk nag dem ci keroog saraxam ci lay kerlu yonent bi saraxam nee na juróom-ñaar suñu borom leen di keral bis ba nga xam ne amul ker lu dul keral
ñu ne juróom-ñaar ñi yàlla mu ne shaabun nasha fil ibada xale boo xam ne da ngay gone mag maanaam njëkk boo mag nga tàmbali si jaamu yàlla foofu maanaam njëkkee ko dëkk si keroog bu keroogee nga xam ne ker jar na lu nekk kooku suñu borom a koy def ci keram waaye ji nga xam ne xol bi dafa aju ci jàkka ji maanaam ku bëgg julli moom itam bu keroogee suñu borom a koy keral ilimaan ju maandu ji bu keroogee suñu borom a koy keral waaye ji nga xam ne jigéen ju am rafetaayu alal la lépp ak askan wane ko ci boppam mun a ragal naa yàlla naka noonu ñaar ñi nga xam dañoo soppante ngir yàlla xam ne ngir diine rek a leen boole ñu soppante suñu borom dana leen keral ca ker la waaye nga xam ne wéet na xalaat yàlla bara ngooñum génn keroog suñu borom dana ko keral ca keram ga ak waaye nga xam ne mu ngi sarxe suturaal ko ba nga xam ne li ndey jooram joxe càmmoñ bi sax yëgu ko maanaam loolu lañ cee jublu ne li muy joxe du ci damu du ko feeñal du ci njistal daf ko def ngir yàlla kese bokk na ci juróom-ñaar ñooñu nga xam ne bu keroogee suñu borom moo leen di keral ñu waxtaan ci bokk na ci yërmande suñu borom am na ci loo xam ne waxoon naa ko sànq rek li nga xamee ne nit ki àgg na ba ca balance yi ñuy peesee waa ji indi na yiwa bu bari li ñuy wax taflis mooy ki perte dikk nag koor bu bari julli bu bari sarax bu bari naafila yu bari aj bu bari tuyaaba ji bari lool mu agsi borom xaq yi taxaw man naa leen nga ma bot ñu ci bu fay koor man saaga woon nga ma ñu ci bu fay koor man dóoroon nga ma ñu ci bu fay koor man jëwoon nga ma ñu ci bu fay koor boo waajee amatul dara am ku taxaw ne ko man de fay boo ma ta ameel nga ma quoi man deseetuma dara quoi fay boo dese dara fay bañ a dese dara da nga may fay suñu borom ne ko waaw fay ko gannaaw da nga ko ameel mu ne man amatuma dara de mu ne waa yow na ngay def na moom de amatul lu mu la fayee jaaxle waa ji fayu suñu borom ne ko ci yërmandeem téenal xool asamaan mu teen xool gis kër goo xam ne kenn xamul na mu mel mu ne suñu borom waaw ji kër moom yonant bu xej yi ban moo ko moom wala malaayika mu la jege man moo ko moom wala ku ko moom mu ne kër googu amagul borom dama koy jaay mu ne ko waa kër gi ko am njëgam kii kenn amul njëgam mu ne ko yow mi am nga njëgam man nii waaw waaw li njëgam mu ne xanaa nga jéggal sa mbokk nii mu ne ko jéggal naa ko mu ne ko jàppal ci loxoom ngeen dem àjjana daan na dem àjjana ñaar ñi nga xam ne suñu borom dafa yebal malaayika ñu jëlee leen safara ñu dikkee suñu borom ne leen yéen da ngeen a yandu ca safara waaw waaw ah seen kendal li na mu def boo ay ja musiba naaru laay kendal lu bari musiba mu màgg kay moom dara jël ko ci àdduna ah yéen a ko def seen bopp de ndax man digaloon naa leen tere yéen tëkku woon naa leen xanaa li ma leen waxoon da ngeen ko gëm waaw dellu leen ñu dellu kenn ko mu dal di daw rek dal di nuur ki ci des di taxawaaloo ko geestu léegi laa ko doon waxtaan di dox ndànk rek muy malaayika yi dama delloo silma leen ñëw ne waa ji yow lu tax bi ma nee ngeen dellu fu ngeen newoon rek xanaa da nga yàqam ci sufanaan da nga koo nam nga daw dal rek dal di bët mu ne yi man kay nga digal ma di ci yeex dootuma ko defati li musiba mi ma duggoon si yëpp li nga ma digal te defuma ko moom kay balay sakkaandoy daan loo ma waxati rek moom jeex na mu ne waa ji ci def yow nag lu tax yow yàkkamti woo dem mu ne ko xam sa yërmande rek am ni nga bare yërmande ma xam ne génne gi ma ca génne doo ma ca delloowaat mukk mu ne leen yéen ñaar ñëpp kon aw leen yoonu àjjana ñu dem àjjana ñeneen ñaar ñi dañoo nekk ca safara di yuuxu rek yuux yu méttee amu doy waar suñu borom yebal malaayika dama génneel ma ñaar ñoo ñuy yuuxu ñëw ñun waaw yéen lu ngeen di yuuxu nii xanaa bëgg nga yërëm nu rek ndax musiba mi nekk daal moom dara jarul nu ko waaye sa yërmande ji daal moo tax ñu yuuxu ndax nga xet yéena ko tey yéena ko def seen bopp ah li may def de moo di delloo leen ngeen dellu di déglu bu baax aywa dellu leen
moom it nañuy rek ka ca def ñaar cee daw rek dal di bët safara waaye ba mu daanoo safara fekk mu sedd guy ci moom ci def di taxawaaru ba mu woowaat leen ñoom ñaar ñëpp ne waaw yéen yow mii lu tax ma la waxee rek nga dal di daw bët safara mu dal tontu la kee tontu woon kee itam tontu la kee tontu woon moom it mu yóbbu leen àjjana rek loolu bokk na ci yërmande suñu borom jalla jalaaluhu azza kamaalu yooyu yëpp buñ ko seetee xam ne yërmande suñu borom lu yaatu la waaye li ci nekk dana fekk doomu aadama yi mës a jëf jenn jaamu yàlla boo xam ne xëy na xamatu ko sax wala fàtt na ko moo waral yërmande jooju ndax suñu borom nee na ku ko jaamuwul doo dugg àjjana am na nag jëmm yoo xam ne duñu dugg safara donte yéefar la ñu it waaye nag duñ jëm àjjana ndax jaamuwuñ yàlla yàlla moom ku bëgg a dem àjjana da nga koy jaamu bu fekkee nag da nga bëgg a jaamu suñu borom am na melo wooy melo fii ci adduna waxoon nañ ko melo woow wuy melo sa digganteeg sa borom ak melo woo xam ne da nga ko war a melo woo sa digganteeg jaami yàlla ñi nga nekkal ci adduna jëlale naa ngeen waxandiku àq yi ak balu ak ragal waaye nga meloo melo wu rafet sàmm juróom-ñaari cër yooyu ñu waxoon sama ne woon lamiñ yi ci gën a aay ndax bis boo xamee ne cër yi yow nañu moom la ñuy lemtu ne ko yow lamiñ ñoo ngi lay wattuloo yàlla yow dong nga musiba ci nun soo jubee nu jub soo dëggee nu dëng yow daal lu nu daal yaa ngi ko yóbbee yow lamiñ noppi boo téyee sa bopp rek mun daanu mucc wa tax ne alif lisaanaka qawlan xayri taxda bihi inna lisaana li ma awatta yaxtaadu bu fekkee ne doomu aadama bi tàmm na wax lu baax tàmmal ne ko lamiñam daf koy tàmm wax bu ko lamiñam waxee mu taatanu ci xolam di gën a set di gën a baax ba tey ci adduna ji suñu borom daf koy dajalee lu yiw rek waaye bu fekkee ne day wax lu bon rek suñu borom daf ko dajalee lu fiis rek sallallahu alayhi wa sallam nee na man kaana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut ku gëm yàlla gëm bis bu mujj ba na ngay wax rek yiw wala boo mun la wax yiw nga noppi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne ñu ngi wax sa mbokkum jullit ci béréb lu dul noona nga défendre nga aar ko daal ci la ñuy wax dindi la ñuy wax waxal ko lu rafet bis ba nga xam ne ci nga gën a aajowoo ku la aar suñu borom dana la aar waaye képp koo xam ne ñu ngi wax sa mbokkum jullit lu dul noonu ci jotaay nga ne parce que amuloo ca soxla suñu borom nañ ko seetaan suñu borom dana la ko seetaan ci jamono ji nga ba nga gënee bëgg ku la bañ a seetaan mu ne naka noonu képp koo xam ne sa mbokkum jullit lot na nga dimbali ko suñu borom dana la dimbali ci béréb ba nga xam ne si nga gën a aajowoo ku la dimbali waaye boo ko seetaanee itam ci ñu ko waxee woon rek nee na tax suñu borom dana yebal malaayika moo xam ne dana aar sa yaram ci safaraw jahannam ay diggante yoo xam ne diggante bu ci nekk am na lu fay téye nit ci bàkkaar yi njort lu rafet sax dana dimbali nit ki bàkkaar ci jéggi siraat tax nit ki fu mu toll tuub moom di ko war a faral a def ci bàkkaar yi mu xam ak yi mu xamul di faral a ñaanal jullit ñëpp ndax ñi nga xam ne amee na leen xàq ñaan gi wàññi àq yam ya nga xam ne daañ ko war a yomal xiyam dañ ko war a fayu te mu waxtu damu ak puukare ak gis sa bopp bari tuub te wattandiku li gën a bon mooy ndox ci musiba mu dal sa mbokk mu jullit nga bég ca wala nga wax ca loo xam ne dana wane ne bokkuloo moom métit waaye na yërëmoo ko lu mën a yàggal nit ki ci siraat la lu mën a metti ci sukuraat la lépp lu bon dal sa mbokk jullit nga yéene ko ko benn ci adduna li gën a wayaf ci bàkkaar boobu mooy suñu borom yàlla ko ca loola le teg la nag loola wala lu ne lu ko gën a metti wala lu mel ne moom li ci gën a metti mooy ñu ni nga ko àllaaxira li gën a bon moo tax ñu santaane toroxlu ak
xeeb sa bopp suuf sa bopp suufeel sa bopp ba doo puukare ci kaw kenn loolu la ñu santaane ndax waxtu woo xamee ne torox li ko suñu borom yëkkati la waaye waxtu woo xamee ne rëy rëy li ko suñu borom wàññi sa daraja ci baatin amu ci am moo tax ñu ne in taxju annaka zu fadlin ala ahadin qabla annajati gadan min ayi insani faalam bi annaka zu jahlin wa zu safahin wa jaaka al ujbu wa istidraji cheytani boo jortoo ne yaa gën kenn rek ku mu doon ci jullit ñi nga jàpp ne yaa ko gën ne la wóor ne seytaane nax na la te jeyu ga bala nga foog ne yaa gën kenn kay mooy yemal xiyam ñëw nga mucc moom mu alko bu boobaa nag lay soog a feeñ ne yaa ko gën ndax sa dund gi xamuloo looy mujje xamuloo ci nan ngay deexee te nit yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñu borom dana ko bind ci safara muy jëf jëfi waa ajjana di jëf jëfi waa ajjana ba senn saa rek defe ko mu jàdd jëf jëfi waa safara dajanteeg deexam mu daal di ñaaw njort ci boppam suñu borom féete ko ca njort la mu daal di alko naka noonu itam safaan ba kon nit ki féet mu ngi dund war a gula naagu ne dina mucc war a gula gëm ne moo gën kenn dan nu yàlla musal naka noonu bokk na ci lii nee na jëf muy njistal ngay jëf ngir nit ñi gis ko ngay xeex njistal di xeex njistal muy wàññi ci yow ba des tuuti dana dem ba des loo xam ne nit ki bi muy jëf mu ngi nëbbu ngir bañ kenn gis ko ngir ragal njistal waaye fi mu dugg di fi jëfe bu nit ubbi woon bunt bi ne jàlloog moom rek mu am tuuti mbég ci li ko nit ki fekk ci muy def lu baax kon ba tey njistal li jeexagul ndax njistal nee ñu moo gën a nëbbu sànq leen wuy dox ci doj montagne ci li dama wax set muy taw na tànku sànq leen wa nëbboo ba doo ko dégg njistal ci biir xolu nit ki mën na wàññiku ba tuutee noonu ba borom du ko yëg moom itam keneen di ko xam ndax njistal mooy bokkaale gu ndaw te bokkaale bokk na ci liñ dul bare war a wattandiku itam seede lu dul dëgg wala loo xamul bokk na ci alak nit wala defal nit dara di ko xobe ëllëg maa la defaloon nangam bu dul woon man nangam yàq nga la nga jëfoon lépp sa am nga bàkkaar ndax jullit kenn du ko sewal te lépp luy tuuti jullit te moo war na koy wattandiku kon boo mayee def ko ngir yàlla te na nga ko fàtte ki nga may wala ki nga dimbali wala ki nga defal bu la saaga woon ndey boo ko muñee tuyaaba gi day gën a bari rek ni ma ko waxee woon tànk fi may tàmbali rek ci lu jëm ci loolu naka doonu gëdd benn jullit rawatina ñi néew ñi doole kuy yalwaan nga di ko jànni wala nga di ko gëdd wala ku amul dara ñàkk ñëw yaakaar la ngir nga dimbali ko nga di ko delloo gu ñàkk teggin wala nga di ko gëdd wala nga xañ koo xam ne day ànd ak naqari xol wala mel ni miskin wala ku néew doole lu rëy rëy bokk na ci itam di nit ki war a tàmmal lamiñam li ma waxoon naa albit lisaanaka qawla alxayri taxda bihi inna lisaana li ma awatta yaxtaadu lamiñ day xëcc boromam jëmee ko ca la muy faral a waxe te bokk na ci ay yi di lamiñ yi gën a mën a alke mooy rëbb wala ŋàññi kon da nga gis sax loo xam ne teguloo ŋàññi ko wala rëbb ko wala jàmbat ko muy lenn te fekk na dara dafa suñu borom dara la ci lislaam ngelaw lii sax rëbb ko araamal nañ ko ndax buñ seetee ngelaw def na service yu bari ngelaw dana dikk ngir yërmande ngelaw dana dikk ngir yërmande yàlla ngelaw it dana dikk ngir alak noonu suñu borom bi riixin sarsarin aatiyatin saxaraha alayhim sab'a layaalin wa samaniyata ayaamin xusuuman ngelaw dikk na ngir alak waa Aad waa Samud ngelaw dikk na alak jaam yoo xam ne noonu yàlla lañu ñuy lor bindeef yi ci kaw suuf ba ngelaw ñëw alak ñooña xett li bindeef yi ci kaw loolu le ngelaw itam xam ngeen ne yonent yàlla Yaquba bi mu jooyee Yusufa xamul fu mu nekk ak ni mu ko bëggee woon ba bët yi muuru ba gisatul bi nga xamee ne Yusufa ñooñu mu bokkal baay te jaayoon ko ba ma xool ko ca kàmb ga bi ñu ñëwee seen ñetteelu yoon te mu xàmmee leen te futti mbumma ni leen ngeen jox ko baayam te nga xam ne mbumma
bu xet gi xeeñee bàyyam rek bët yi gisaat ngelaw ci boppam mooy njëkk ne yonentu yàlla boobu maa koy njëkk a bégal maa yóbbu xet gi daal di naaw ba xeeñal xetu mbubbu Yuusufa mi bàyyam jàppoon ne dee na ba mu xeeñ bàyyam ba bët yi ne jaar di gis kon ngelaw mu ngi dox lu bari moo tax ci lislaam araamal ku rëbb ngelaw naka noonu la araamale rëbb jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne laa tasubbu dahra fa inna dahra huwa Allah suñu borom mooy nekkal li nekk ci jamono mooy def li jamono di def moo ko ciy def moo ko ciy xiir moo tax mu ne bu leen ŋañ jamono ji du kenn yàlla du jëmmi jamono ci bopp mooy jëmmi yàlla waaye nag maanaam yàlla mooy jëf ci jamono kon bu kenn warul wax jamono ju bon ji wala jamono ju nangam ji li wax jamono ju metti ji jamono ju yàqu ji jamono ju nangam nga xam na ngay waxee naka noonu la araamale noonu la teree ku rëbb séq ganaar bu góor gi nga xam ne dana yeete njël ngir doomu aadama yi yewwu jaamu ci yàlla ngir seen xel dem ci yàlla ndax bu fekkente ne da nga mën a yewwu jàpp julli ñaar rakka mooy la gën boo mënulee yewwu jàpp nga yewwu jàpp rek toog boo ko mënul nga jóg toog def sa xel ci siraayu bàmmeel wala jéggi siraat loolu lépp ba tey tuyaaba la gannaaw bi nga xam ne dana dimbali ci loolu l'islam war naa ne ko ba nga xam ne araamal nañu ku ko rëbb wala nga saaga ko naka noonu siburu araamal nañu ku ko rëbb wala nga saaga ko siburu ci boppam ak li muy metti lépp ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne siburu suñu borom daf ko sàkk ngir jaamam yi mu bëgg a jéggal siburu kon day far bàkkaar kon siburu rëbb ko ba tey tere nañ ko doomu adama bi jullit bi war na bépp boo xam ne mbokk jullitam am na lu neex wala lu baax war na koo ndokkeel gi dana far bàkkaar dana dimbali nit ki itam kon bépp sa mbokk jullit mu am lu baax lu ko neex war nga ndokkeel ko boo ko mënee boo ko mënul nañ ci bég waaye nañ ko yéene naka noonu lii nu jëm mu di weeru koor bu teroo jullit ñi war nañoo ndokkeelante waaye weeru koor xam ngeen ni koor day seede nit yowmal xiyaam ëllëg kon bu koor gi ñëwee ngay yàkkamti naan kañ lay jeex gan gu ñëw nga naan ko yow kañ ngay ñibbi wan na ne yow wax xamul nga ne daf laa lakkal kon koor buy ñëw war nañoo bég buñ ci nekkee itam te nga xam ne dañ ciy nangu ñaan di ci ful li ngay jëf lu metti war nga yàkkamti sax mu jeex gannaaw nag buy ñëw jullit bu ne war na ndokkeel moroomam naka noonu bu jeexee it war nañoo ndokkeelante ci kaw ni nu ko woore def ko ni nu ko yàlla sante suñu borom may nu ci aafiya ba nu def ko ba mu jeex ndax bu ëllëgee xam ngeen ne yomal xiyaam nañu daañu dekkal bis yi bu keroogee ajjuma na muy rafete ak na muy taaroo ak ñi ànd ak moom te mooy ñi ko gënoon a fullaal ci adduna di ko fonk di ci def lu baax day ànd ak ñoom ci taaram boobu ak jàmmam jooju ak mbégam moomu ñi ànd ak moom dañ ci ànd naka noonu weeru koor naka noonu alquran bokk na ci yi ramm yooyu yëpp ci yi ramm lañu loolu yëpp na kon safaanu yooyu safaanu sa mbokk jullit mi nga yéene ko li nga yéene sa bopp bu amee lu baax bu mel ne yaa ko am bu ko dara daye bu mel ne yow la dal kon doo ko jëw ndax jëw moom moo yées ci li yées bàkkaar la boo xam ne suñu borom du ko bare jaar di nga jëw rek mooy kon bokk na ci li yées ci mooy yi ndax bokk na ci génne na bàkkaar bi rek waaye ki ngay jëw yaa ngi koy jox sa tuyaaba al-Hasan al-Basri radiyallahu ta'ala anhu benn waay bu ko newoon yow de jëw nga ma mu ne ko yaa gën a tuuti si man ma di la jox sama ay tuyaaba yi mooy ndax koo jëw jox ko sa tuyaaba man kay fekkoon ne am na ku may jëw sama ndey sama bàyyi lay doon ndax moom ñoom laa néeg a jox samay tuyaaba waaye néegu ma koo jox keneen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sayyidina Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu ne ko ana ko gën ci jullit bi mu ne ko man salima al muslimuna min yadihi wa lisaanihi ci gën ci jullit bi mooy ki nga xam ne jullit bi mucc nañ ci loxoom mucc ci lamiñam mucc nañ ci loxoom mooy dóoru leen yàqul seen alal sàccu leen si ne mënul seen kër sottiwu leen lu bon mucc ci lamiñam mooy jëwu leen fenalu leen
naafequ leen digalu leen digal loo xam ne daf leen di dugal pour lu bon ca jëwu leen waxu leen dara mu ne kooku moo gën ci jullit ñi nga xam ne jullit ñi mucc nañu ci lamiñu mucc ci loxoom ñu tëb yu bari boobu ndax jamono bi dafa gàtt waaw yu bari yi dellu ci mbokk julli ko fii moom bari na lu bari luñ ci mën a wax waaye daan sonn ñu tëb lu bari boobu da ngeen ñu ko jéggal xanaa ñu laal su di bokk ci ndey bàyyi mbokk war yi ñu ci war ñu war koo taxawee te buñ ci sàgganee muy lu ñu ni laaj li borom tabaraka wa taala moo wax ni wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wa la tanharhuma wa qul lahuma qawlan kariman واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا kon suñu borom bi mu tuddee boppam na ngeen ma jaamu te bu leen ma boole dara ngeen fonk seeni waajur te rafetal fonk ga waxtu woo xamee ne ànd nañu di dund ak yow ba ñu màgget na nga leen gàddu bu rafet liñ la digal na nga ko def liñ la tere na nga ko bàyyi lu dul lu yàlla tere waral nañu sax sa waajur bu fekkee ne day naan ndox mu bon mi mu yónni la nga dem jëndal ko indi jox ko waaye bu demee naanal nga bañ doo naan de bul naan mukk ndax déeful topp kenn la taata li maxluqin fi maasiyati lxaaliq ngeen ci la ko bëri amul mel bindeef moo xam ne war nañ laa topp ci mooy yàlla nga santaane ko ñu def ko wala ñu xam ne sa bànneex la ñu def ko mu di mooy amul mel bindeef mu ko yàlla may lenn rek nag wala maa wi seet si nañ ko malikiya moo di rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam boole nañu ci yi nga xam ne jagleel nañ ko ko ngay julli mu wala nga wuyu ko mayal ñu ko keneen ah kon lépp loo xam ne lii lu yàlla tere la duñ ci toog bànneexu kenn boo ko defee it bu ëllëgee ndax na ko jële nañ ci sunu maam Aïcha radiallahu taala anha wa ardaha wa tawallaha wa xafisaha mu jële ci yonent bi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na ak mbokk ko suñu borom bindee ba noppi daf ko aj ci arsh mu naan képp ku ma jokk yàlla jokk la ku ma dog yàlla dog la dañu ak mbokk ñu waxee loolu ba noppi dafay wër adduna bi di seede ku ko jokk ëllëgee mu seedeel la ko ku ko dog bu ëllëgee mu seedeel la dog dañ ko dog ku ñu Xaalid ibn Zayd al Ansari mu di ko gën ko xam ci turu Abu Ayyuba al Ansari radiallahu taala anhu laaj na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jam jëf laa mën a jëf mu yóbbu ma àjjana sorel ma safara yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko jaamul yàlla te bu ko bokkaalee dara na nga taxawal julli génne asaka waaye na nga yokk ak mbokk bu ko sàggane Salman ibnu Amir moom itam Ansaari si radiallahu taala anhu ci saxaaba yi la bokkoon ajile ci saxaaba radiallahu anhu nee na sarax miskin benn tuyaaba la ndax sarax rek la nga sarax sa mbokk mu la jege ci wet ñaari sarax la ndax ak sarax la bokk jox mbokk la te jox mbokk moo ëpp doole sax Tirmisi moo ko solo moo ko nekk mais xaj bu rafet boobu léegi nag tànka moog yaayam maanaam jigéen ji bokk ak sa yaay ndey wala baay wala seen ñaari baay bokk wala seen ñaari ndey bokk naka noonu baay itam al adaba summa al adaba wa hiya an tabarra umman wa aba wal amma wal ammata wal axu kabir wa cheikh inna cheikh bil birri jadir kon képp koo xam ne jege ngeen ci wàllu deret ak nga dund la mën a féete
silatu rahim war na ci ak mbokk mi ci biir loo xam ne war nga koo sàmm ci def looy jëflanteeg moom te dara bañ leen a teqale xam ngeen ne jaambur sax ngeen meroo tongoo lu ëpp ñetti fan benn malaayika yërmande dootu wàcc seen diggante waxtu woo xamee ne guddi ajjuma jot na ba suñu borom yërmande wàcc mu war a baaxal jaam ñi dañ naan xool leen ñëpp ñaar ñoo xam ne dañoo tongoonte dogoo dootuñu nuyoonte bu leen baal bu leen far seeni bàkkaar bàyyi leen ba nu seet ba xam sallallahu alayhi wa sallam nee na dañ may yónni may jox ak mbokk di ko xam ne toj xërëm yi ñuy jaamu di ko tere wéetal suñu borom tabaraka wa taala bañ koo boolee dara alquran ne fahal ashitum in tawallaytum فاكتبوا إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله فأثمهم وأعمى أبصارهم kon gaa ñi yàq ci kaw suuf di daggu mbokk suñu borom rëbb na leen bu yomal xiyaame mu gumboon leen tëxal leen أولئك الذين لعنهم الله فأثمهم وأعمى أبصارهم suñu borom tabaraka wa taala والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة loolu moom suuf daal ñooñu rek suñu borom féetale na leen am rëbbam ak féetale leen dëkkal leen kër gu ñaaw kër gu bon kër gu naqari bu metti kër al mooy teg safara ñu lu bari ndax naa ndax da ngeen ma jéggal ma taxaw lu ci bopp wala laaj waaw ba tey comme ñu dem ci laaj bi sa ngir jégal li ñu ziyaare armeel lay laaj nan lañ koy defee ak war meloo bu ci tuyaaba ulama yi wax yu bari lañ ziyaare armeel lu ñu santaane la lu ñu ñaaxe la ndax lu bari njëriñ la day jëriñ ki ngay ziyaare ndax ñaan bi nga koy ñaanal di lay jëriñ di ak waar ci yow di la jaj yow muy ziyaare ni mu lay delloosi sa xol dana la yokk tuyaaba dana yokk it sa diine ki ngay ñaanal itam ndax néew sallallahu alayhi wa sallam nee na néew ci bàmmeel mu ngi mel ne ki lab ci géej xam ne ay pexem jeex na defatu lu dul toog di xaar ku ko soxali néew bi itam la mu daan jëf lépp jeex na mënatu la jëf mu ngi nekk rek ku ko ñaanal ñaan nga fekk ko te waxtu ñu ko ñaanalee dana bëgg ci ñaan gi ndëkk moo xam ne mënul ndëkk mbir mu ko wees ci toog ba fàttaliku mbokk yi ca àllaaxira mu jóg di leen ziyaare tànk yi muy demee ak yi muy dellu si bi yëpp tuyaabal te bokk na ci sunna ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan ziyaare bàmmeel yi di leen ñaanal baqi al gharqad boobu bu nga xam ne Seydina Usmaan ibn Maz'un moom lañ fa njëkk a denc ibn Maz'un boobu ñuy wax sallallahu alayhi wa sallam bi mu ci waaj a jóge tawat bi nga xam ne ci la fi jógee mu ngi jóge ca bàmmeel yi ñii ne baqi al gharqad ñii ne Uhud la waaye bu mu ci mën a doon dafa demoon ziyaar bàmmeel yi di leen ñaanal metti su bopp ñu ko daloon foofu la tàmbalee ba am na gàmmu yoo xam ne waxtaane nañ ko fa ay yoon ba mu jóge fi kon ziyaare bàmmeel lu ñu xemmem la lu am solo la kii ziyaare nag bi demee meloon ay melo yu bari yu dañ ndax am na ñoo xam ne dañu ne dëgg la ñoom ñëpp daje nañ ci ne boo jubee bàmmeel bi da ngaan assalaamu aleykum ziyaara qawmin muminina wa inna insha allahu bikum la laaxiquuna rahimallahu wala gafara allahu al mustaqdimina minkum wal mustaaxirina minna assalaamu aleykum kër way gëm ñi nga xam ne dawlu nañu nun day ñoo ngi topp ci yéen dañ leen di fekk si yàlla na suñu borom yërëm ñi jiitu te mooy yéen ñi ak ñi ciy topp si te mooy nun ñii nun day dañ leen di fekk si fii dal di dugg toog boo waxee loolu doy na am na ñaar yi ñu war a wax bari na tëkkuwul ci benn wala ñaar wala ñett wala ñeent ñenn ñi neeñu nii ngay toogee ci sowu néew bi
jublu penku mu dox sa digganteeg penku nga xam ne kon néew bi daf la woon gannaaw ci ngay ñaane sa ay soxla ci nga koy ñaanale bu dee ay lexlaas bu dee ay salatu ala nabi bu dee ay saari alxuraan yu mu doon nga ñaanal ko boo ñaanee ba noppi nga jublu ci suñu borom ci sa ne ko suñu borom yow ci sa tabe gi yemewul fenn sa baax gi yemewul fenn sa bari liggéey amul app maa ngi lay ñaan yàlla na nga nangu ñaan gi ma ñaan ngën ji nangu ful ko ngën ji ful bu la neexee nga ne ful ko ba mu day ne peppi suuf yi bu la neexee nga ne ful ko ba mu day ne nooxi bindee bi bu la neexee nga ne ful ko ba mu day ne bor ñii tëdd ci bàmmeel yi bu la neexee it nam la neexee rek nam nga ful ko ful gu na nga ko bëgg a waxe te nga jagleel ko jëmm ji am na ci ulama yi ñu ci gën a bari ñi màcc ci tasawuf xam ne ñoom wax ahlul baatin léegi boo defee loolu ba noppi nga xam ne bi ngay ñaan yaa ngi jublu fenn néew bi nekk sa digganteeg fenn nga jóg nag dikk ci kanamam wan ko kanam fekk na nuyu woon nga ko ba ngay dugg wala maa yi wut nañ ci da nga koy nuyuwaat bi nga dikkee ci kanamam nga xam ne kon daf mel ne mi ngi jàlloo yow wala soxlawul nuyoo bu njëkk ba doy na bu dee koo xam ne kii ku ñuy taas ci barkeem la bindee fi amuñu lu dul yaakaar nga ñaan sa ay soxla ndax limaale nañ ko ci béréb yi nga xam ne daañu fay nangoo ñaan nga lim nañu ay béréb yi ñuy nangoo ñaan ak jamono yi ñuy nangoo ñaan ak jaam yi ñuy nangu seen ñaan béréb yi ñuy nangoo ñaan béréb yu bari la bàmmeelu yonent yi wala wàllu yi wala ulama yi borom daf fay nangu ñaan naka noonu waxtu wàccu taw naka noonu waxtu fenku jant naka noonu aji woor ji waxtu wuy dox naka noonu aji tumuranke ji naka noonu béréb yu bari yoo xam ne dañ fay nangu ñaan naka noonu jamono yoo xam ne itam dañ fay nangu ñaan naka noonu nit ñoo xam ne dañuy nangu seen ñaan mu di aji tumuranke ji nekkul ci réewam mu tumuranke wala doom ji nga xam ne ndeyam ak bàyyam gërëm nañ ko wala jëmm ji nga xam ne daf la defal lu baax nga di ko ñaanal sa diggante ak yàlla rek moom yëgu ko waxuloo ko ñu bari aji woor ji moom itam baba muy dog buy dog itam waxtu wi ngay naan ndoxum sam-sam du fenku waxtu nangu ñaan la bari na mënuñu koo dig ci bu fekkente ne nag yow ñaanal nga néew bi bay dem tàggu bi mu ngi mel ni rek nuyoo ba assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu la ñeneen ñi gën a bari noonu foofu lañ ko yemale bu la neexee diyaara qabil mu'minina am na ñoo xam ne ci dem bi wax nañ ko am na ñoo xam ne nag dañu sax ñoom subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin ndax li ñu wax ne képp ku koy mottalee sa jotaay daañu la natt ca andaar yu fees ya yi gën a mag subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin yéen di kon alhamdulillahi rabbil alamin jooju ak wa salaamun ala mursalin yonent yooyu nga julli ci ñoom ñëpp daañu yëpp seenu julli yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom boo jullee ci moom bisu ajjuma wala guddi ajjuma mu dégg ko julli ci yow boo jullee ci moom benn mu julli ci yow fukki yoon boo jullee ci moom fukki yoon mu julli ci yow téeméeri yoon boo julli ci moom mu julli ci yow junni yoon te comme julli ci yow téeméeri yoon seeram xaraam safara yeneen yonent yi ndax malaayika yi leen koy wax wala suñu borom leen koy xamal wala yow mal xiyaam lañ koy xam la waaye li ci mënte am wasalaamu alal mursalin moom yonent yëpp nga julli ci ñoom asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh amul beneen ak waaye bu tudd